mbokk yi salaamaaleykum dal leen ak jàmm ci seen chaîne Jotna Media Group dañoo dellu si waat rek tey jii ci lundi ji nga xamante ne moom mooy mardi du moins pardon 31 octobre 2023 à la suite de la décision maanaam décision bi nga xamante ne Sénat jël na ko tey ngir wax ne kii di président Ousmane Sonko nañu ko jox fiche de parrainage am ngir mu mën a bokk ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ne yéen a ma rectifié bi ma bindee ci titre bi DGE dañoo juum peut-être ñu doon waxtaanal pour préparer live bi la waaye effectivement Sénat la moom moo jël décision gannaaw ba nga xamante ne avocat wu président Ousmane Sonko yu toll ci 34. fanweer ak ñeenti avocat bindoon bataaxal ñi nga xamante ne ñoom ñooy Sénat ngir wax ko ni ko rek DGE li mu def du loi li muy def c'est illégal et que en réalité ki nga xamante ne moom mooy Thiendella Fall li mu wax du dëgg te tegu ko ci dëgg ci par loolu ko teg ci kaw loolu itam ñu gis Sénat jël benn décision rendre ko tey ñu war a ànd ak borom yi xam-xam yoo xamante ne dinañ ci mën a commenter lu ni mel kenn ki di Mouhamadou Ngouda Mboup ngeen xam ko bu baax a baax keneen ki di maître Ngagne Demba Touré nekk exil fële ca Mali waaye balaa ñoo jël ki nga xamante ne moo di maître Ngagne Demba Touré ak Ngouda Mboup dañ leen di defal lecture document complet bi nga xamante ne am nañ ko léegi mooy li Sénat tontu Sénat mooy commission électorale nationale autonome maanaam ñoom waruñoo far fenn dañoo war a tëddee njaaxaanaay luñ leen jox loo xamante ne ñoom ñoo ko war a organiser ci wàllum élection dañoo war a fexe lépp tegu ci yoon ñu tëddee ci njaaxaanaay ba jox information yi ñëpp ñi nga xamante ne warees nañ koo am. moo tax Sénat nee na gannaaw ba nga xamante ne avocat wu président Ousmane Sonko saisir nañ ko le 23 octobre 2023 ñëw ngir wax ko ni ko ñoom dañoo bëgg a récupérer li nga xamante ne moom mooy seen fiche de parrainage et que ñi nga xamante ne ñoom ñooy DGE dañ leen ko bañ a jox te moo ne day am na décision de justice boo xamante ne dafa wax ne nañ leen ko jox ñoom ñëw nañu DGE di jël li nga xamante ne mooy seen fiche de parrainage ak clé USB bi nga xamante ne moom la war a àndal ak lépp loo xamante ne moom lañ war a jox mettre à disposition candidat bi ngir mu def li nga xamante ne moom mooy parrainage am waaye gannaaw ba nga xamante ne avocat yi dem nañ def ko ñii nga xamante ne ñoom ñooy DGE dañoo lànk ne duñu ko def te Sénat bokk na ci mission mooy fexe ba lépp loo xamante ne loi électorale la ñu appliquer ko autorité administrative yi appliqué ko can na nga xamante ne la ko loi bi tërali te nag bu amee kenn koo xamante ne dafa ñàkk a respecter disposition légale yooyu noonu Sénat dafa war a jël lépp loo xamante ne moom mooy mesure buy tax ñu corriger loolu ci lu mu gën a gaawee ndaxte ñépp dañoo war a yemb ci loi autorité administrative bi ki nga xamante ne moom la Sénat wax ne na jël décision boobu na def li mu war bu ko defulee Sénat am na pouvoir dessaisir maanaam nangu mission bi nga xamante ne joxoon na ko autorité administrative boobu daa di koy dénk keneen wala boog moom daa di xool nu mu koy doxalee ba jëf jooju te na mu nekkee yoon maanaam buñ ko dee tënk foofu rek dañ lay bëgg a xamal ni la DGE tey jii nii bu lànkee ne du jox ki nga xamante ne moom mooy Ayib Daffé fiche de parrainage ak clé bi nga xamante ne moom la war a àndal Sénat moom seen pouvoir egg na ci ñoom ñu substitué wu maanaam ñu jàllax fële DGE jàllax fële Thiendella Fall jox Ayib Daffé mandataire u président Ousmane Sonko li nga xamante ne moom mooy fiche de parrainage ak clé USB bi nga xamante ne moom la war a àndal parce que Sénat am na pouvoir boobu kon ñu wekku ci li nga xamante ne moom mooy disposition yi nga xamante ne moom mooy article L13 du code électoral lii lañu wax gannaaw ba nga xamante ne dañoo bëgg kii di président Ousmane Sonko ak mandataire am
ñu jox leen li nga xamante ne moom mooy seen fiche de parrainage gannaaw ba nga xamante ne ab juge àtte na ci te ñu fàttali ne suñu conseil constitutionnel képp moo mën a wax ne candidat sangam dàq nañ ko dàquñ ko te moom aussi bis bu koy def ci loi la ko mën a teg ak ci li nga xamante ne moom mooy article yi nga xam ne moom mooy déterminer lépp lu jëm ci wàllum constitution ak lépp li nga xamante ne mooy jëm ci wàllum élection. kon lépp loo xamante ne mesure la boo xam ne dafa jëm ci wàllum candidat boo xam ne dafa bëgg a nekk candidat bu dee amul loi boo xamante ne moo ko tënk ne du ko bokk rek bu ñëwee dañ ko war a jox li nga xam ne moom mooy fiche de parrainage am. ci kaw loolu Sénat jël na décision gannaaw ba mu fàttalee ne am na huissier boo xamante ne ñëw na fële nga xamante ne moom mooy le 19 ak le 20 octobre 2023 ba pare gannaaw ba nga xamante ne DG ci boppam def nañ ab communiqué ngir wax ne lan moo tax joxewuñ ko te communiqué bi teguwul ci dëgg. Sénat nee na noté na te bàyyi na xel ne pièces yi ñu ko jox moom comme lu mu war a sukkandiku ngir àtte gannaaw ba mu gisee huissier de justice bi li nga xamante ne constaté na ko gannaaw ba nga xamante ne gis na li nga xamante ne moom moo di communiqué bi DG defoon moom président au Sénat itam nee na gannaaw ba mu xoolee ordonnance bi nga xamante ne tribunal d'instance bu Ziguinchor décidé na ko ci li nga xamante ne moom mooy radiation Ousmane Sonko ci fichier électoral yi mu annulé ko. ci kaw loolu kon Sénat mi ngi wax ne décision bi nga xamante ne juge bu Ziguinchor jël na ko juge décision la boo xamante ne ci wàllu contentieux la ko jëlee woon kon ci yoon la ko teg moom moo koy àtte kon ñun amuñu lu dul wékku ci li nga xamante ne moom la décision boobu moom la juge bi décidé. Article 47 du code électoral nag dafa wax ni lu mu si mënti doon gannaaw ba nga xamante ne délai yi ñoo ngi ci nañu jox ki nga xamante ne wala boog ñi nga xamante ne dañoo laaj ay fiche de parrainage te nekkoon ci contentieux donte sax ñoom yoon jox na leen dëgg donte ci jamono boobu jamono bi ñu nee kat ci la ñu war a mën a joxe fiche de parrainage bi ngi bëgg a jeex nañ leen jox seen fiche de parrainage parce que loolu mooy li nga xamante ne moom mooy tëddee njaaxanaay. kon ci kaw loolu yëpp Sénat nee na dañoo jàpp ne kii di Ousmane Sonko dafa war a jot lii nga xamante ne moom mooy fiche de parrainage am parce que statut électeur maanaam mën a voter ak nekk candidat ñàkk ko parce que am na décision boo xamante ne juge jël na ko ci leeral ci bopp la nañ. kon ci kaw loolu Sénat nee na mi ngi wax ki nga xam ne moom mooy directeur général des élections du DGE ci saa si mu communiquer ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ministère bi nga xamante ne moom mooy chargé des élections muy ministre de l'intérieur mesures yi nga xamante ne moo war a tax kii di président Ousmane Sonko jot fiche de parrainage am jot clé USB yi ba pare ñu yombal ko lépp loo xamante ne moom mooy outil maanaam jumtukaay boo xamante ne mooy tax mu mën a dem defi di parrainage am comme ni ko loi bi waxee. ci kaw loolu Sénat mu ne yow mi nga xamante yaay directeur général xamal ne ñun kat fonk nañu la veuillez croire à l'assurance de notre parfaite considération jox nañ la cër. loolu mooy décision bi nga xamante ne Sénat jël na ko tey mu wax ne président Ousmane Sonko mën na nekk candidat. ci jamono yu mel nii dañ daan def souvent dañuy am ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba nekk un juriste avisé xam ngeen ko fii ñuy waxee ak yéen jàpp nañu ko moo tax dañuy contacter ki nga xamante ne moom mooy Ngouda Mboup waxtaanoon nañu moom tout à l'heure bu ñu paree également maître Ngagne Demba Touré moom it ñu mën ko contacter ñu xool exactement lan la ñu mën a xamal ci situation yi nga xamante ne en ce moment nekk nañ ci. Je rappelle juste que en attendant ñuy jot ki nga xamante ne moom mooy Ngouda Mboup que décision bi nga xamante ne Sénat jël na ko décision la boo xamante ne même directeur général des élections du DGE su bañee ne du ko exécuter mu leer su bañee ne du ko exécuter Sénat mën na substituer wu à la DGE maanaam nangu
mission bi mu ko joxoon moom daal di koy exécuter boppam. kon lu mu ci mënti doon Sénat mi jël décision bi moom mënu ko bañ a exécuter DGE mi ne nag du ko exécuter su bañee na du ko exécuter Sénat ci boppam mën na jël responsabilité am en tant que commission nationale chargée des élections tam nekk une commission autonome moom mën na ko décider. bu ko décider bu boobaa itam dañuy jox ki nga xamante ne moom mooy président Ousmane Sonko à travers son mandataire Ayib Daffé lii nga xamante ne moom mooy fiche de parrainage yi ak lii nga xamante ne moom mooy clé USB yi. kon ci kaw loolu xëy na du ñàkk di ngeen gis demain ou au plus tard après demain ki nga xam ne moom mooy Ayib Daffé mu dem soit DGE soit Sénat ñu jox ko lépp loo xamante ne moom mooy fiche de parrainage. bu boobaa nag ñu tàmbali lii nga xamante ne mooy suñuy parrainage yi nga xam ne depuis le début ñu ngi ko tegoon en stand by di xaarandi yoon def liggéeyam. parce que dëgg gi mooy bu yoon defee liggéeyam rek mbir mi amul dara loo xamante ne mën na empêcher président Ousmane Sonko nekk candidat. fi ñuy waxee nii amul dara ci procédure boo xamante ne mën na empêcher président Ousmane Sonko nekk candidat waaye ci kaw loolu ngir mu mën a nekk dafay fekk yoon def liggéeyam na mu ware. bu yoon defee liggéeyam na mu ware encore une fois de plus le président Ousmane Sonko sera candidat. donc enjeu yi en ce moment nekkatul que président Ousmane Sonko nekk candidat ou ne pas être candidat. enjeu yi mooy yoon def liggéeyam parce que réew mi xoqatal gi yépp ci yoon la nekk. injustice bi fi am yépp ci yoon lañ koy jaarale. illégalité bi fi am yépp ci yoon lañ koy jaarale. maanaam bu ñu nee yoon ne illégalité c'est tellement biscornu, c'est tellement amalgame day jël, c'est-à-dire que mënta sax ànd parce que kii yoon moom moo war a def li nga xamante ne moom mooy yoon. waaye di ci ëpp ñoom ñooñu ñu bu jox yoon dénk leen ko ñoom ñooy décider loo xamante ne méngoowul ak li nga xamante ne ñun moom la citoyens yi wax, méngoowul ak li nga xamante ne moom la ñu bëgg. maa ngi woo Ngouda Mboup xëy na du ñàkk moom bu gisee sama appel rek parce que léegi ne woon na rek bu ma ko woowee mu mën a intervenir moom mu mën cee intervenir. bu ko defee aussi mu wax ñu xalaatam ci décision bi nga xamante ne DGE jël na ko. loolu daal lañ leen waxoon dinañ leen ko indil en attendant jotaguma Ngouda Mboup ma jéem a xool ki nga xamante ne moo di Maître Ngagne Demba Touré. ñu fàttali ne moom également fële ca Mali pare na rek pour participer ak ñun ci décryptage bi nga xamante ne ñoo ngi ko bëgg a def ak yéen ci décision bi nga xamante ne ñii nga xamante ne ñoom ñooy Sénat décidé nañ ko sur la candidature du président Ousmane Sonko. ñu fàttali aussi beneen affaire parce que c'est toujours bien de le rappeler wax naa ko léegi c'est dans ces circonstances lañ daan am ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba bu Pastef dans ses interventions la lumière de son esprit son éclairage yooyu yëpp da ko ci daan def mu nekk boroom xam-xam bu mucc ayib. tey jii tey nañ ko te tey bi dara wekkuwul ci dara lu dul moom Amadou Ba moo waroon a dem Abuja dem yóbbu document boo xamante ne da doon gën a firndeel jaay doole gi nga xamante ñu ngi koy jaay doole président Ousmane Sonko. bi ñu ko xamee ñoom jël nañ ko jàpp waaye keneen ki nga xamante ne sax moo waroon a dem Abuja remplacer ji Amadou Ba yóbbu kayit gi bi mu demee ba dugg ci avion ba aéroport bu Dakar ci biir avion ba lañ ko fekk avant moo décoller na ko wàccal waaye boobu xamuñuy pexe parce que am na yeneen pexe yu ñuy def ba document yi egg na fa mu war a eggee ba tey bi nga xamante ne ñoo ngi def seen audience en ligne bi document yi egg na ci juge yi na mu war a eggee ci ñoom. beneen bi gis nañu ki nga xam ne moom mooy Maître Ciré Clédor en attendant aussi ñuy am Ngouda Mboup ak Maître Ngagne Demba Touré mu def benn communiqué bu am solo loolu c'est à l'endroit de waa Pastef mooy nee na mi ngi rafetlu dugg bi nga xamante ne dugg nañ ko ci biir audience bi ngir suivre ko waaye nañu am yar ak teggin ci doxalin vis-à-vis des juges en attendant ñuy xool ban décision la ñuy mujjee jël. ndaxte li tax ñu dàq décision bi defuñ ko tey ñu yóbbu ko ba le 6 kenn ci juge yi moom portugais la déggul anglais déggul français te documents yi amuñu ko woon en portugais. il fallait que moom juge yooyu ñu jox ko documents yi moo tax dañu koy dem traduiral ko jox ko ngir moom it mu mën a comprendre ngir mën a bokk ci ñuy décider. loolu moo waral ñu dàq ko ba le lundi. loolu la Maître Ciré Clédor wax kon ñi nga xam ne ñoo nekk Pastef di participer wala boog di bàyyi xel évolution wu dossier yi surtout dossier wu CEDEAO bi Maître Ciré Clédor nee na gannaaw ba mu leen sante mi ngi leen di ñaan rek ñu gën cee ànd ak dal
yar ak teggin parce que am na yaakaar ne juge yu respectable lañu, juge yu honorable lañu et que dinañ wax droit parce que lenn rek mooy droit fi mu ne nii fi ñu toll mooy que président Ousmane Sonko dañ ko tooñ et depuis le début kenn tooñu ko ku dul Macky Sall ak son état ak bandi yi nga xamante ne ànd nañ ak ñoom. kon ñun nos adversaires ce sont eux ak képp koo xamante ne yaakaar nañu ne dangaa nar a dooleel Macky Sall ci ak tooñam waaye nag ku ñu leeragul lu ñu xamagul nag ngay taxawee ñu ànd ci ak dal ànd ci ak responsabilité ànd ci aussi ak gëm ne incha allahu rabbi comme ni ñu koy faral di waxee suñu xeex dana egg te danañu am ndam waaye ndam loolu nag ngir ñu mën koo am faw liggéey bi ñun ñëpp ñu ànd di yëkkateendoo di tegandoo di am entente mais aussi di am intelligence stratégique du saa su ne rek ngay ànd ak fugg du saa su ne ngay am lu la naqari exprimer ko du saa su ne ci jamono bu ci nekk rek ngay peut-être critiquer ñenn ñi nga xamante ne sax peut-être ils sont critiquables mais nga dal tuuti ba am li nga bëgg parce que c'est important parce que c'est la loi qui prime en ce moment te juge CEDEAO yi ñëpp seetlu nañu ne ci Zoom bi vraiment gars yi dañoo duggoon bu baax a baax muy loo xamante ne dañ koy rafetlu xanaa li ñuy ñaan rek mooy gars yi gën a ànd ak dal donc pour ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy l'urgence du moment l'objet de ce live muy la décision prise par la Sénat, la commission nationale des élections autonomes décision bi nga xamante ne jël na ko jëm ci candidature président Ousmane Sonko maa ngi xaar Ngouda Mboup jotaguma ko waaye Maître Ngagne Demba Touré nee na ñu may ko 2 minutes rek mu mën a placé wu moom it mën a commenter avec ñun li nga xam ne moom mooy décision bi Sénat jël décision bi Sénat jël nag am na ñu bëri ñoo xam ne jàpp nañ ne ndam la certes waaye en réalité yàlla mi ma tiim xam na ne bu réew mi amoon droit décision bi du egg sax Sénat réew mi bu fi yoon amoon dëgg Sénat du ci yëy du ci yàbbi bandi bu mag bi mooy Thiendella Fall waaye avant sax Thiendella Fall Antoine Félix Diome bi nga xamante ne moom moo gën a yées ñépp mi jël décision pour radier Ousmane Sonko ci fiche liste électorale yi tout en sachant que c'est illégal ci ñooñu ci boppam ngay njëkk a dal seen kaw parce que ñooñu xam nañ ne li ñuy def ce n'est pas légal xam nañ ne ce n'est pas du droit mais ils l'ont fait expressément parce que dañoo nourrir c'est-à-dire dañoo am haine contre le président Ousmane Sonko moo tax ñu ne dañ koy dindi ci fichier électoral yi rajo ko ci loo xamante ne du dëgg du yoon moom Antoine moom moo ko jiite mi nga xamante ne mooy ministère de l'intérieur mu jóge fa ñu def lii nga xamante ne moom mooy dem DGE pour mu jox ñu lii di fiche de parrainage mu ne moom duñu ko jox biñ fa jógee am na cour bu ñu dem à Dakar cour suprême ñoom ñu ne DGE kat li mu def ma nga ci yoon c'est recevable yéen a ngi fàttaliku magistrat bi nga xamante ne ndaw soosu defoon plaidoirie bu amoon solo ba daal na état bi waxul dëgg li mu def du yoon nañ jox Ousmane Sonko ay fiche de parrainage am à l'époque cour suprême ci bu yàggul dara moom it gëmm ci dëgg gi daal di faral ñi nga xamante ne ñoom ñooy DGE ci lu dul dëgg waaye ci ndimbalu suñu borom mu am ñoo xamante ne seen xarañteef xam nañu yoon ñu fexe ba dem déposer ji Ousmane Sonko fa mu dëkk administrativement parlant ci wàllum droit muy Ziguinchor ndax foofu lay voté juge ba fa nekk di juge boo xamante ne c'est un juge autonome juge boo xamante ne wax dëgg rek ko tax a jóg mu lire le droit et à dire le droit daal ne ko Ousmane Sonko dañ ko tooñ donc cheminement boobu la mbir mi def bi mu génnee li nga xam ne moom mooy ordonnance bi moom juge boobu ñu indi mbir mi fi nga xamante ne moom mooy Dakar DGE Thiendella Fall bandit DGE boobu daal ne moom du ko exécuter parce que nee na affaire bi jeexagul te pourtant moom day ba mu naan dañuy exécuter li nga xamante ne moom mooy la radiation de Ousmane Sonko ci li nga xam ne moom mooy liste électorale yi boobu day affaire yi jeexagul woon procédure bi mi ngi woon ci yoon et pourtant teewul da ko exécuter woon mais tey cette fois-ci un juge a décidé pour Ousmane Sonko mu ne du ko exécuter ngir bañeel ak haine boo xamante ne am nañ ko sur le président Ousmane Sonko mais pour wan leen réew mi du réew suñu réew mi dañuy wax mais réew mii kenn mënatu ko tuddee am réew parce que nekkatul am état. Vous vous rendez compte que kii nga xam ne moom moo di le juge Sabassi Faye parce que il a décidé parce que nee na Ousmane Sonko dañ ko tooñ parce que nee na Ousmane Sonko nañ ko jox ay droit am ay àqam ak ay yelleefam nañ ko jëlloo ci fichier électoral bi Macky Sall yónni igage pour ñu dem nee nañ dañuy saytu li nga xamante ne moom mooy liggéeyam mais objectif bi leen la xool lu ñu ko collé ba yóbbu ko commission de discipline loolu mooy pexey Macky Sall parce que tout simplement juge
Sabassi Faye dafa wax droit parce que tout simplement juste Sabassi Faye lànk na nee na du suivre Macky Sall ci li nga xamante ne moom la bëgg lànk na nee na du suivre waa nguur gi ci li nga xamante ne moom lañ bëgg nee na droit lay wax au nom du droit ñu jël ko tey jii nii moom Macky Sall yónni igage fële nga xamante ne moom mooy Ziguinchor ci kaw ki nga xam ne moom mooy juge boobu wax droit au nom du peuple sénégalais ñu ne kat nañu koy xool luñ collé ci kawam pour yóbbu ko commission de discipline li mooy suñu réew. tey jii nii union des magistrats du Sénégal moo waroon a njëkk am responsabilité génnee xool ne acharnement bi nga commencé am ci kenn ci ñoom mais amagul ñoo ngi koy xaar di xool mais li wér te wóor mooy il est inadmissible et incompréhensible que même pas un mois juste après une décision prise par un juge à l'endroit d'un opposant boo xamante ne kat ñépp xam nañ ne yéen da ngeen ko bañ mais moom mu wax droit ci aqulaay taalaam ngeen ne juge boobu non seulement du fi amee jàmm waaye dinañ ko fexe ba xaxar ko yónni ci moom ñi nga xamante ne ñoom ñooy igage mooy ñoo xamante ne ay inspecteur lañu dañuy saytu liggéey yi nga xamante ne juge yaa ngi koy def mais bu doon saytu kese kott dong du problème mais dinañ ko jéem a créer indil luñ teg ci ndoddam ba yóbbu ko commission de discipline lii mooy nguuru Macky Sall juge bu ànd ak moom mi ngeek yow juge bu àndul ak moom mu jéem laa teg ay coono ak ay naqar ak i métit bu la mënta tëj nii la nekkee ci sénégalais yi nii la nekkee ci administration bi léegi nag mi ngi ci kaw juge yi ci kaw magistrat yi tey Sabassi Faye moom lay subir en ce moment. bi ñu jógee ci loolu parce que maa ngi doon wax tout à l'heure naan leen dossier bi war woon egg sax fi nga xam ne moom mooy Sénat bi ñu jógee ci loolu DGE daal ne du exécuter décision wu ordonnance juge boobu. ci kaw loolu nag ci la avocat wu président Ousmane Sonko daal di topp li nga xamante ne moom la leen yoon may ñu bind commission électorale nationale autonome bi nga xam ne moom mooy Sénat pour mu àtte ci lii nga xam ne DGE mi ngi ko bëgg a décider te du dëgg du yoon. Sénat nag tey jii nii moom moo jël décision boobu li mu ci wax mooy kii nga xam ne moom mooy DGE te ka nekk ca booba di Thiendella Fall li ñu def du dëgg du yoon. et que en vérité président Ousmane Sonko waruñu ko mën a génnee ci fichier électoral bi parce que am na décision boo xamante ne ab juge moo ko décidé te kat décision wu juge exécuté la laaj waaye moom mu lànkoon ne du ko exécuté jotuñu Ngouda Mboup léegi finalement donc dañuy jël ki nga xamante ne moo di maître Ngagne Demba Touré. bu dee disponible la rek maître parce que moom mi ngi ñu doon wax nañu il est presque disponible ñoom ñaar ñëpp ñu fàttali na rek ils nous ont donné leur accord tout à l'heure avant ñoo commencé live bi pour mën a intervenir ci émission bi mais commenter aussi li nga xam ne moom mooy décision bi nga xam ne Sénat jël na ko concernant le président Ousmane Sonko. Nous attendons encore la disponibilité de ki nga xam ne moom mooy maître Ngagne Demba Touré mais en attendant képp koo xam ne jàpp nañu ne ci kàngam yi nga ci ñi xam ne xam nañu droit nekk ci kilifa yi nga xamante ne également ci parti bi la ñu bokk ñooñu aussi suñ leen mënee woo ñu mën a réagir ci émission bi ci live bi aussi dañ koy def ngir ñu wax ñu ñoom également seen xalaat ci situation bi nga xamante ne décision bi nga xamante ne kii di DGE jël na ko. voilà maître Ngagne Demba Touré mi ngi ñuy rappeler. allo. salaamaaleykum maître. waaleykum salaam waaw Sadi. waaw maître Ngagne Demba Touré je rappelle que yaa ngi en direct sur Jotna Media Group ñu fàttali ne comme ni ma ko waxee tout à l'heure waa Sénat jël nañ ab décision muy décision boo xamante ne dafa jëm ci loo xam ne mooy delloowaat président Ousmane Sonko ci jongante bi gannaaw ba nga xamante ne ab juge décidé woon na ko DGE bañ ko
Maître Ngagne Demba Touré du ñàkk gis nga document bi nga xamante ne moom la Sénat bind yaa ngi en direct sur Jotna tey jii nii ban commentaire ngay def gannaaw bi nga xam ne lire nga décision bi nga xam ne Sénat décidé na ko. waaw Sadikh maa ngi lay nuyu di la ziar di kontaan encore une fois ci sa liggéey yow ak équipe bu Jotna bi yëpp di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre ci Sénégal ak ci diaspora bi waa di wax ni décision bi moom ñu ngi koy rafetlu d'abord mais bettul kenn. Je pense que le professeur Ngouda Mboup dem mi ngi koy rappelé ci page Facebook am mooy fépp foo xam ne yoon nañ fay waxee fépp foo xam ne dëgg moo fay feeñ le président Ousmane Sonko dina am dëgg ci kaw état du Sénégal parce que état du Sénégal li muy def tegu ko ci yoon tegu ko ci benn charte tegu ko ci benn loi donc kon li am moom mënul bett kenn en réalité parce que c'était tellement flagrant pour la première fois dans l'histoire politique et électorale du Sénégal nit di dem ci élection yeggagul fa ñuy waxee kan mooy candidat ak kan moo dul candidat muy conseil constitutionnel nga xam ne moom mooy juge de la responsabilité des candidatures notamment li jëm ci élection présidentielle administration électorale ne du ko jox benn tel kayit wala tel kayit parce que moom nekkul candidat donc loolu musul am ci histoire électorale du Sénégal donc li Sénat def du surprise maintenant nag boo liiree décision bi dafa am lu am solo loo xam ne baax na ñu revenir ci su fekkee permettre nga ma ko. exactement mooy mën nga ci dem yan fait ñoo am. parce que Sénat li mu def décision bi c'est une motivation en droit et en fait maanaam wax na fan la ko teg ci fait yi mais fan la ko teg ci yoon. bu ñu xoolee fait yi Sénat def ne avocat wu président Ousmane Sonko dañ ko saisir par requête bi ñu ko saisiree par requête li ñu ko demandé mooy. mu engendre DGE maanaam mu jox ndigal DGE ne ko na nga respecté Ousmane Sonko ak am ak yelleefam jox ko fiche de parrainage. ba pare ne ko dans les 24 heures su fekkente ne moom DGE dafa continuer di bañ parce que mën na ko def c'est comme décision de justice ñëw na mu def ko dañu bëgg yow Sénat nga jël sa pouvoir bi la yoon may. nga daal di dessaisir DGE daal di jël fiche de parrainage jox ko Ousmane Sonko parce que am na prérogative boobu dinaa ci ñëw léegi loolu mooy requête bi ñu ko defal. wan ko nag ne ko mbir mi lu urgent la parce que bu ñuy fàttaliku candidat à la candidature yoo xam ne toll nañ ci plus de 230 ñoom ñëpp jot nañ ay fiche de parrainage te depuis le 29 septembre ñi ñee ngi jël seen fiche de parrainage tey jii ñuy wax ak yéen ñu ngi ci 31 octobre c'est-à-dire mat na 32 jours maanaam lu ëpp weer ñi ñee ngi jot seen fiche de parrainage dem di parrainer Ousmane Sonko mooy seul sénégalais boo xam ne amul droit jot fiche de parrainage donc am na urgence à la démarche. bi ñu ko saisiree ci acte boobu noonu dafa am ay firnde yu ñu indi mooy d'abord mandataire u président Ousmane Sonko dem na ca DGE jour 29 septembre boobu muy benn ajuma. ne jox leen ko fiche de parrainage ñu bañal ko ko. bi ñu ko bañalee dañ ne DGE fan nga ko teg mu ne kii nekkul ci liste électorale dañ koo radier radiation boobu noonu nag nga xam ne mooy seen lay te amuñ ci woon droit moom laa njëkk a wax bi ñu saisiree tribunal d'instance bu Ziguinchor daf ne radiation boobu noonu ci boppam dama ko annuler man président au tribunal bi mais dama ne nañ ko réintégrer sur les listes électorales. donc loolu mooy kon fondement bi nga xam ne ci la DGE basé woon pour wax ne Ousmane Sonko kenn du ko jox fiche de parrainage fondement boobu sauté na par une décision judiciaire li ci tegu mooy ci fee yi mooy bi décision bi amee ba léegi ba pare procédure bi waroon tax décision boobu ñu mën ko exécuter ak force bi décision boobu am selon loi bi loolu yëpp avocat au président Ousmane Sonko dañ ko démontrer ci requête bi. li ci jiitu mooy procédure bi daf ci am rôle boo xam ne président au tribunal moo ko war a jouer am rôle boo xam ne avocat au président Ousmane Sonko ñoom ak seen huissier ñoo ko war a jël président au tribunal bi li ci rôle am mooy notifier décision bi préfet bu Ziguinchor def na ko te préfet boobu noonu moo ko war a nag jébbal gouverneur jox ko services centraux yu ministère de l'intérieur daal di réintégrer Ousmane Sonko ci fichier électoral bi DGE daal di tenir compte de cet acte sur le plan des conséquences yi nga xam ne moo war a tax Ousmane Sonko jox fichier rôle avocat yi moo doon lan jël un huissier bi nag bi ñu ko jëlee dafa jël ordonnance bi mu daal di def lu ñuy wax un acte de signification mooy yëgal administration ne ordonnance bi am na jox ko këyit signification loolu la
mooy dama lay yëgal ne am na mais dama lay jox kayit signification bi ñeent nañ ko defal jox nañ ko agent judiciaire de l'État bi nga xam ne partie la woon au procès signification bi jox nañu ko ki nga xam ne mooy DAF mi nga xam ne moom moo war a réintégrer Ousmane Sonko sur les fichiers électoraux signification bi jox nañu ko Sénat bi nga xam ne moo war a contrôler superviser toutes les opérations électorales ñeenteel bi mooy signification bi jox nañu ko DG ci ñeent yooyu yëpp. kenn rek nañ bëgg a jox kayit mu bañ ne huissier bi dugg ci biir administration mooy DG. Ce qui est une violation flagrante de la loi. mais li gën a garaaw mooy huissier c'est un officier public. c'est un officier public mooy koo xam ne dafa am ay prérogatives yu ko loi bi jox mais dafa moom huissier au-delà d'être un officier public officier ministériel la mooy mën na instrumenter fépp foo xam ne dara nga fay xew. au nom de la loi dafay dem di constater concours la def jàll ko ñu former ko mu am charge ne zone bii laay mën def ay constat c'est un acte clé dans les procédures judiciaires ñi ñi xam nañ huissier mooy lan. donc huissier boobu noonu li mu def kon leer na kon loolu mooy ci exposé fait yi li avocat yi waroon def dans la procédure li ci siiw def nañ ko léegi nag. ba décision du tribunal 74/2 wane na ne recours bii nga xam ne moom la état du Sénégal def wala ci la DGE basé wu naan état bëgg na ko def c'est pas suspensif mooy même su amee sax décision bi dañ ko war a exécuter. ñaareel bi mooy article L47 bu code électoral nee na décision bi ça doit être immédiatement appliqué. kon nag décision bi ci ñaari yëpp am na doole maanaam procédure bi waroon tax tey ñu war ko mën a exécuter avocat yi def nañ ko président tribunal def na ko. ñaareel bi mooy décision bi am na force exécutoire bu mun a tax ñu mun ko exécuter. léegi nag li ci des mooy lan bi ñu demee DGE bañ huissier bi moom xam na liggéeyam président Ousmane Sonko ñi mu ànd ak xam nañ fu ñuy teg seen tànk mooy huissier bi dafa jaar daal di def acte de constat c'est pas pour rien le mandataire ay defee ba muy dem mu mun a yóbbuwaale huissier parce que huissier bi day constaté ne bañal ngeen ma. léegi nag bi huissier bi constaté ne bañal nañu ko def ko ci këyit constat boobu ça fait foi bokkul ak li nga dem ba gisal boppam wala lu sa def tam gisal boppam de. loolu ça fait foi. yow mu bëgg a weddi PV boobu yow yaay wane ne amut mais moom mi def PV bu prouvé ne moom moo ko am alors que beneen acte bu mu mun a doon nga xam ne c'est pas un acte authentique. maanaam c'est un acte sous seing privé. yow yaay wane ne yow mi koy arrêté yaay wane ne acte bi existé na mais cette fois-ci acte bi comme huissier wa ko def yow mi koy weddi yaay wane ne amut. mais dama lay defal révélation foofu c'est-à-dire topp. gis nga DGE foofu dafa dee ci marché te ku dee ci marché yaa tàggee sa bopp. te li ma lay wax nii mi ngi ci réponse bi décision wu Sénat. mooy DGE communiqué bi mu def. exactement daal di ne décision bi mënu ma ko jël ñu ne ko lu tax mu ne parce que état bi jël na décision def recours. kon ci mbir mi l'affaire suit son cours. loolu moo daaneel boppam. exact parce que Sénat nee na d'abord décision de justice am na. ñi waroon a exécuter décision bi fi ñu ko war a jaarale lañ ko fa. ñetteel bi décision bi force bi mu war a am pour ñu mun ko exécuter ci saasi. loolu loi bi maye na ko. ñeenteel bi mooy weerante wuñ ne DGE bañ na. lan mooy wane ne weerante wuñ mu ne la huissier bi def na PV de constat mais li ci tegu DGE moo def communiqué moom ci boppam di wane ne bañ na. exact kon DGE moo dee ci marché. donc dee ci marché boobu noonu nag kon ñoom ñoo tàggee seen bopp. Sénat na lii day wane ne kon bañ bi leer na et que bañ bi teguwul ci yoon. ci la daal di jël décision ne effectivement dañu war a jox Ousmane Sonko fiche de parrainage donc lii mooy les faits et la substance de la décision de la Sénat. loolu mooy premier commentaire bi ma bëggoon a def ci mbir mi. jërëjëf maître xanaa beneen information bi nga xamante ne la ñuy joxe ñii di la ko joxaale mooy on nous informe que Amadou Ba de Pastef en ce moment il bénéficie d'un contrôle judiciaire bàyyi nañ ko waaye bu yoon amoon ci dëkk bi sax contrôle judiciaire du ko jar parce que gisuñu lu tax ñu waroon koo mën a jàpp loolu également ban commentaire nga ciy def maître. waaw caaxal na ma. contrôle judiciaire en réalité souvent c'est assorti d'une interdiction de sortie du territoire. pour quelqu'un koo xam ne dafa nekk ci benn procédure di ci liggéey notamment dossier yi nga xam ne introduire nañ ko devant la
cour de justice de la CEDEAO mu ciy jouer un rôle important. soo ko defee contrôle judiciaire tere ko par exemple mu génn du territoire national mais loolu xam nañ duñ ci jublu. ñaareel bi mooy li ngay reprocher nit ki comment on peut dire nit kii moo publier tel dossier te nit ñi kenn gisul fu mu ko publier amut. pour léser telle personne te ki nga wax ne moom la léser ay avocat def nañ communiqué ne la ñun demandé wuñu lii ngay wax. ñaareel bi Amadou Ba bi bokk Pastef Ousmane Sonko copte ko boole ko ci cabinet maanaam ci ñi koy xalaatal ci ñi bokk ci liggéeyam ci ñi ko jege ci ay proches ci ay proches collaborateurs am. nga ne kooku mooy publier loo xam ne day léser droit wu Ousmane Sonko. c'est très paradoxal. donc loolu moom du dara lu dul jaay doole. salfaañe ak yelleefu nit tentative d'intimidation. du la loolu mais nag connaissant la personne moom cette tentative là elle est vouée à l'échec. mais merci beaucoup maître xanaa ma dernière question léegi nag gis nañu décision bi nga xamante ne Sénat jël na ko quelle est la suite la ñuy laaj fi mu ne nii nag lan mooy suite bi déjà sur la préparation du parrainage ak nga xamante ne président Ousmane Sonko en principe. war na jot li nga xam ne moom mooy fiche de parrainage am mais également lan mooy suite bi ci biir Sénat wala DGE ngir mbir mi mën a topp son cours ba mbir mi ba moom président Ousmane Sonko ak waa PASTEF mën a dugg ñoom également ci langue gi nga xamante ne moom mooy langal parrainage yi. merci question bu am solo la xam nga suite bi c'est simple boo demee ci code électoral article L13 daf ni Sénat bu dafa am ay pouvoir yu bëri. bu kenn ci ñi nga xam ne ñoo séq élection yi moo xam administration électorale la moo xam parti politique yi la moo xam candidat yi la moo xam kenn ci ñi war a voter muy électeur ku ci respecté wul yoon Sénat mun na la wax respecté yoon. soo ko respecté wul moom Sénat dafa am pouvoir de dessaisissement. surtout agent électoraux yi maanaam koo xam da ngay liggéey ci administration électorale mun na la dessaisir loo xam ne yaa ko waroon def mun na la joxal DGE mu ne DGE joxal président Ousmane Sonko fiche de parrainage. bu DGE bañee joxe mun na ko dessaisir benn. exact deuxième bi mooy bu ko dessaisiree ba pare li mu war a def mooy substitué wu ko maanaam jël mbir mi jox ko Ousmane Sonko kon en réalité Sénat li mu war a def mooy bu DGE bañee ne du exécuter li mu décidé daf koy dessaisir jël fiche de parrainage jox ko mandataire ay dafe Ousmane Sonko muy beneen bi mooy lenn rek moo ma jaaxal ci décision Sénat bi mooy. décision bi dafa statuer infra petita maanaam am na lu ñu la laaj te tontu woo ci. te c'est extrêmement important loolu. mooy avocat wu président Ousmane Sonko dañ ko ne lii la yoon may def ko nga demandé leen ñoom ñu joxe fiche de parrainage yi dans les 24 heures suñ ko joxewul nga def nga user de ton pouvoir de substitution d'action maanaam nga jël fiche yi joxe ko. décision Sénat loolu feeñu ci. te DGE li mu comporté woo avant requête bi mooy man dama bañ ne du ma exécuter décision de justice. donc décision bi mënoon na amaale formule boo xam ne en réalité dafay imposer wala DGE ne ko lii nga def parce que yoon am na lu ñuy wax astreinte lii da nga koy def soo ko deful sinon da ngay amende nangam par jour de retard. donc mënoon na ci amaale astreinte boo xam ne da koy naan dans les 24 heures comme ni ko avocat président Ousmane Sonko koy demandé cette requête. suñu exécuté wut. man dinaa la dessaisir pour mën a exécuter pour mën a joxe fiche de parrainage maintenant defu ko dañuy xool dans les 24 heures wala dans les jours à venir tout DGE persister la moo war a am beneen ma fàttali ne Sénat décision bii mu jël c'est d'applicabilité immédiate parce que bu ngeen demee ci code électoral ba léegi article L6 mooy wax ne Sénat décision yi muy jël sont immédiatement exécutoires immédiatement exécutoire. Immédiatement exécutoire. Donc, dès demain, le mandataire Ayib Daffé su jëlee décision ginnaaw bi mu waxtaanee ki nga xam ne moo ko mandaté parce qu'il est un mandataire muy Ousmane Sonko avocat yi mu waxtaan ci ak ñoom su demee foofu di dem jëli fiche de parrainage les décisions sont immédiatement exécutoires ñaareel bi mooy décision bi boo xoolee boo lire décision bi adressé wuñ ko avocat wu président Ousmane Sonko de. ampliation nañ leen defal décision bi ki ñu ko adressé mooy moom DGE. moom nañ adressé décision bi ne ko appliqué ko kon jot na décision bi. exact léegi ñaar ñii nañ defal ampliation pour ñu am ci copie. maanaam pour ñu am ci ay exemplaires. muy
avocat au président Ousmane Sonko maître Bamba Cissé ak ministère de l'intérieur parce que ministère de l'intérieur daaf bi nga xam ne mooy gérer fichier bi si suufu tutelam la nekk donc lii yëpp day wane ne kon décision bi c'est immédiatement exécutoire et que dañu ko war a respecter léegi ma daaneel ci beneen affaire mooy am na loo xam ne nag su naree amaat Sénégal mooy ñun ñëpp nañu nangu ne nañu dellu à l'état de nature maanaam nekk ay sauvage ku mun sa morom duma te loolu kenn souhaité wu ko dans ce pays parce que nag administration électorale DG bii di joxe fiche de parrainage DAF mi nga xam ne mooy gérer fichier électoral bi gouverneur yi nga xam ne ñoom ñooy coordonner les opérations électorales buñ ci yeggee ñoom ñëpp ak justice mi nga xam ne ñoom ñooy proclamer les résultats provisoires et enfin le conseil constitutionnel qui est aussi un membre de la justice un démembrement de la justice nga xam ne mooy proclamer les résultats définitifs ñooñu ñëpp prérogative yi ñu leen jox loi bee leen ko jox comme ni Sénat amee prérogative soo xoolee code électoral bi ñaari bànqaas ñoo ëpp solo ci élection yi organes électoraux yi ak corps électoral bi corps électoral bi mooy nit ñiy voté organes électoraux yi mooy ñi nga xam ne ñooy saytu vote bi ñoo koy organiser ak ñooy wax ne nii la résultat yi tëbbee organes électoraux yooyu noonu ki ci jiitu nga xam ne article L1er L2 L3 mooy administration électorale moo koy wax ne ko yow yaa war a organiser élection te DG ci la bokk article L4 et suivant mooy wax Sénat donc nag DG lim prérogative bu mu am bay joxe fiche de parrainage même texte bi nga ko jox article L1er L2 L3 même texte boobu article L4 et suivant mooy organiser Sénat jox ko ay prérogatives exact munul nit ñi nangul ko ne moom am na droit joxe fiche de parrainage ba nit ñi di fa dem ci buntam di fa naan te nit ñi fa nekk nag di fa liggéey kenn xamu leen nit ñi seq ñoom benn lien lu dul ne lii mooy seen rôle ñu nangul leen ko dem fa di jëli fiche de parrainage ñeneen ñi nga xam ne dañoo am rôle bu ëpp doole bu DG muy Sénat seen rôle dañ ko war a respecter à défaut kenn amatul obligation respecter fi kon yeneen organes électoraux yi te yeneen organes yi mën nañ ci tudd cour d'appel mën nañ ci tudd conseil constitutionnel mën nañ ci tudd observateur indépendant yi nga xam ne c'est pas des organes exécutifs mais c'est des organes yoo xam ne ñoo pour observer loolu mooy jiitu kon donc précédent bu dangereux lay doon boo xam ne lu topp ci processus électoral bi yëpp keneen kuy statuer duñ la mën a respecter beneen bi mooy wax naa la fi sànq nit Sénat mën na imposer parti politique yi wala électeurs yi wala candidats yi ñu respecté yoon waaw bu dee dafa imposer administration mu respecté yoon administration bañ léegi kan la mën a imposer fii mu respecté yoon après nga war cee tënku personne xam nga loolu mënul nekk mënta nekk xam nga loolu mënul nekk allo oui maa ngi lay dégg maître ma ne loolu personne mënta nekk warta mën a nekk mënatul nekk exact li ci tegu nag mooy bu ñu foowee rôle du Sénat parce que Sénat c'est un organisme administratif boo xamante ne du ma ne organisme administratif mais commission la boo xam ne dafa am autonomie juridique maanaam moom bànqaasu boppam la bokku ci état exact ñaareel mooy dafa am autonomie financière c'est-à-dire budget non du état du si état la dépendre donte crédit yi dañ koy gérer selon règle comptabilité publique jaarale ko fu ñu ko war a jaare parce que y a le principe de l'unicité de caisse beneen bi mooy Sénat ña fa nekk dañ fay nommer ñoo xam ne dañu jàpp ne am nañ moralité boo xam ne kenn werante wu ko te am nañ honnêteté intellectuelle te faruñu fenn ñetteel bi mooy ña fa nekk bañ nañ ko ba dañ leen may immunité maanaam kenn mënu leen topp dans le cadre de l'exercice de leur fonction pour garantir leen indépendance Sénat di teew ci processus électoral bi de l'inscription sur les listes électorales jusqu'à la proclamation des résultats provisoires tey Sénat ci département yëpp dafay installer li ñuy wax les SEDA mooy commission électorale départementale autonome ci bureau de vote bu nekk dafay am superviseur man su ma ñëwee di voter dañuy génne sama carte waa Sénat ki leen fa teewal day xool gis ne kii mi ngi ci kii effectivement mi ngi ci bureau mi ngi ci liste yi mu daal di nangu kooku voter comme ni ko yeneen représentant au parti yi amee exact kon tey bu Sénat jëlee décision leneen lu ci am loo xam ne entorse lay doon ci application décision boobu nañu nangu ne Sénégal amatul processus électoral bu viable amatul processus électoral bu fiable mooy Sénégal moom léegi jaratul ñiy dem élection exact kon na ñëpp taxaw nag boobaa faire respecter la loi mooy fexe ba élection yi am dans les meilleures conditions et que ñu respecter le droit pour candidat bii gagné mu mun a am légitimité te kii gagné
sénégalais yi xam nañu ko ndax Ousmane Sonko est le candidat le plus populaire et le plus légitime aux yeux de tous les Sénégalais. Merci beaucoup maître Ngagne Demba Touré xanaa di la jaajëfal di la ñaanal également suñu borom sàmm xam-xam bi vraiment macha allah set na leer na nañ kontaan nañ torop ci intervention bi ak engagement bi xanaa ñu jox la rek sa kàddu gu mujj maître. waaw c'est-à-dire maa ngi lay remercier di kontaan ci invitation bi di wax ñëpp rek ñu def focus et que concentré wu ci fi ñu jëm parce que étape importante la di rafetlu l'engagement de tous les Sénégalais et d'ailleurs di féliciter waale nos compatriotes de l'Italie qui ont fait un appel de fonds boo xamante ne en tout cas dugg na dans les annales politiques du Sénégal. Exact. Mais aussi di féliciter nos compatriotes de la Belgique de la France de l'Espagne un peu partout yi doon manifester samedi bi passé ak sénégalais yi nga xam ne ils avaient suivi le mot d'ordre dans le cadre de la journée internationale de mobilisation contre le banditisme d'État. Merci beaucoup. jërëjëf maître Ngagne Demba Touré léegi dañuy jéem a xool ba xam dinañ jot ci nga xam ne moo di Ngouda Mboup moom également dafa war a intervenir moom mooy suñu deuxième et dernier intervenant ñoo ngi may xamal ne comme niñ ko waxee Amadou Ba bu Pastef est libre assorti comme niñ koy faral di defee li nga xam ne moom mooy contrôle judiciaire nag soo ko déggee le plus souvent mooy nit ki du mën a génn ci territoire bi lu dul dafa am accord juge mais loolu pour le moment mënaguñ cee wax Amadou Ba bu ñu ko amoon aussi ce serait parfait mais booy lay soog a bàyyi gëw ma ne di nga jot ci sa téléphone parce que maa ngi koy message nii léegi mais gis naa ne il n'est même pas en ligne mais l'essentiel comme niñ ko waxee rek mooy dégg ngeen li nga xam ne moom la maître Ngagne Demba Touré wax le plus important mooy décision bi nga xamante ne Sénat jël na ko bu dee dañoo bañ ne duñ ko exécuter na ñëpp dellu à l'état de nature cet état sauvage laa nga xamante ne boobaa ku mën sama rob duna wala boog bu boobaa ku nekk nga fajal sa bopp na nga ko gëmee na nga ko bëggee parce que bu boobaa loolu mooy firi ne réew mi justice amu fi. léegi nag maa ngi ak ki nga xamante ne moom mooy le professeur Ngouda Mboup professeur Ngouda bu dee disponible nga rek bu dee disponible nga professeur ñoo ngi en direct sur Jotna su dee yaakaar nga ne am nga disponibilité rek ñu mën la dugal ci li nga xamante ne moom mooy live bi ñuy def en ce moment si c'est bon rek mën naa koo dugal nga bokk ci live bi. bu doon léegi daal moo gën fi mu ne nii xam naa ne yow rek a des en ce moment loo ñu ci may rek ñu jël waaw d'accord c'est bon léegi kon mbokk yi comme ni ñu ko waxee rek ñoo ngi ak le professeur Ngouda Mboup mi ngi en ligne ngeen baal ñu ci téléphone bi parce que lu ñuy wax fii dañuy bëgg mu leer professeur Ngouda ñu gis ne ñi nga xamante ne ñoom ñooy commission électorale nationale autonome du Sénat jël na décision boo xamante ne dafay firndeel li nga xam ne moom la ñëpp yaakaaroon parce que loolu mooy droit mooy topp ki nga xam ne moom mooy juge Ziguinchor bi daal ne DGE na jox Ousmane Sonko li nga xamante ne moom mooy ay fiche de parrainage mooy également clé USB yi ban commentaire nga ciy def. waaw c'est-à-dire maa ngi lay gërëm di am mbégte di dugg ci live bi di wax rek ni Sénégal dafa am lu muy bàkke boppam Sénégal dafay bàkke boppam ni état de droit la ni démocratie la alors démocratie ak état de droit nag bu amee mooy nguur gu tegu ci yoon nguur gu tegu ci yoon nag mooy bu justice dogalee nga mën ci tegu ci wàllu élection nag dañu ne justice bu dogalee nguur gi da ciy tegu waaye ci wàllu élection dañu ni kii di Sénat moom dafa am cër parce que code électoral bi boo xoolee buy wax sax bu commencé Sénat lay njëkke donc Sénat boobu noonu moom moo dogal tey te Sénat boobu noonu dafa am li ñu tuddee des pouvoirs étendus maanaam ay sañ-sañ ak ay yelleef yoo xamante ne da koo may mu redresser wala mu apporter des correctifs maanaam mu jubbanti lépp loo xamante ne dafa dëng ci mbir mi wala ci yoon wi nga xamante ne moom mooy yóbbu nit ñi élection ci yoon woowu nag daf ci am lu ci rëq tey jii booba ba tey maa nga koy wax mooy kii di président Ousmane Sonko dañ ko xañ ay ak ak yelleefam muy doomi Sénégal am ay ak yelleefam taxaw ni dafa bëgg a doon candidat ñu ni ko doo ko fi doone mu doon bu fa mbaxana doone benn maanaam dem kalaame ko ci justice jox ko dëgg yàgg naa koo wax toog naa ci télé yi toogoon naa ne leen Ousmane Sonko bu demee fu mu dem day am dëgg parce que il a le droit et la vérité avec lui ba mu demee aussi juge Sabassi Faye dëggal ko ba pare def injonction à la DGE di leen delloo leen ko sañ-sañam dugal leen ko ci liste yi joxaat ko fiche de collecte de parrainage am ñoom ñu lànk bu loolu amee nag yow ngi nga xam ne yaay candidat bi da ngay dem nga saisir la Sénat su la neexee
le professeur Ibrahima Fall defoon na ko en 2012 bi mu bëggoon a manifester ñu tere ko place de l'indépendance dafa dem ne Sénat kat dama bëgg nga wax ni kii di préfet de Dakar lii di ñaar fukki fan yeeg benn ci campagne électorale foo bëgg a dem ci Sénégal kenn mënu la ko tere Sénat boobu dafa jëloon dogal tamit ni préfet bu Dakar amoo sañ-sañu aaye ko donc dañu koy bàyyi mu def manifestation tey aussi Sénat la même chose la def dafa ne kii nga xam ne mooy DGE nekkoo ci yoon donc kii di président Ousmane Sonko da nga ko xañ àqam ak yelleefam jox ko ay fiche de collecte de parrainage am moo tax ba nga xamante ni donc langage bi mu utiliser d'ailleurs c'est un pouvoir d'injonction maanaam daf ni ko jox ko li nga xamante ne moom moo ko yelloo muy fiche de collecte de parrainage am comme ñëpp ba pare nga nangul ko li nga xam ne mooy statut électeur am mooy maanaam kii di président Ousmane Sonko il conserve l'intégralité de ses droits amul benn gàllankoor bu ko mën a donc tee mu doon candidat parce que en réalité lii di 9 pièces yi wala 9 mentions yi nga xam ne moo war a tënk dossier de candidature bu donc candidat bu élection présidentielle matal na ko ci loolu donc ci la Sénat jëlee décision tay bi moo tax ki nga xamante ne mooy mandataire bi di Ayib Daffé bu demee DGE daf ko war a jox fiche bi amul sax lu mu ciy teg parce que autorité habilité la koo xamante ne loi Sénégal moo ko jox sañ yooyu loolu daal xam naa ni mooy li xew muy loo xam ne nag dañ koy rafetlu parce que gëm naa ni Sénégal dafa am lu mu doon bàkkee boppam ak xar kanamam parce que Sénégal li muy jaay bitim réew démocratie la ak état de droit bu taxawee ne dama bëgg même donc am donc siège comme membre permanent bu Nations Unies Afrique du Sud taxaw ñeneen taxaw danaan man kat am naa état de droit man kat am naa démocratie donc état de droit ak démocratie boobu mooy opposition daf si am cër citoyens yi am si cër kii di état bi nag maintenant mu am ay règles yuy encadrer canaliser et limiter son action ci règles yooyu nag bu ñu demee élection mooy ñëpp dañ leen di tolloole. léegi ci kaw loolu ñu gis ki nga xamante ne moo di maître Ngagne Demba tout à l'heure mu xamal ñu ne ñi nga xam ne ñoom ñooy Sénat am nañu pouvoir substituer wu ci DGE bu dee DGE dafa bañ a exécuter décision bi nga xamante ne moom lañ ko sant ne na ko décider Sénat mën na substituer wu daal di jox ki nga xamante ne moom mooy président Ousmane Sonko parrainage ak clé bi nga xamante ne moom la war a àndal ak outils yi nga xam ne moo ko war a mën a yombal mu def li nga xam ne moom mooy parrainage bi conformément ni ko loi bi waxee. waaw li mu wax noonu la article 13 bi moo ko wax. d'ailleurs sax soo xoolee avocat yu président Ousmane Sonko ci article 13 bi maanaam tomb bi nga xamante ne mooy article mooy tomb fukk ak ñett ci lañ ko saisiré ne ko yow kat da nga war a wax ne DGE na jébbal président Ousmane Sonko ay fiches am donc non seulement dafa am pouvoir de substitution mais dafa am un pouvoir de dessaisissement. maanaam moom day dem bu fekkee ni DGE bañ na Sénat am na sañ-sañu dem nangu fiche yi wala dem ci DGE jël fiche yi jox ko le président Ousmane Sonko ni ko demal comme candidat te bés bu le président Ousmane Sonko demee ci donc condition yooyu noonu ci kanamu conseil constitutionnel dafay dëggal li Sénat di wax parce que damay rappeler ni bépp papier wala document boo jébbal Sénat ci élection bi Sénat dafa am représentant fële à la direction des élections direction générale des élections te Sénat direction générale des élections boobu noonu document yi fay yóbbu yëpp le représentant de la Sénat da koy viser maanaam da siy def cachet kon nga xamante ne loolu moo koy authentifier donc moo tax Sénat bi dañuy dafa nekk ci processus bi yëpp donc Sénat bi am na un pouvoir de substitution et de dessaisissement pour jël ay sañ-sañam jox le président Ousmane Sonko ay fiches bu fekkee li mu wax DGE defu ko. merci beaucoup professeur Ngouda Mboup xanaa maa toute dernière question parce que xam naa ne da ngaa jàpp bëgguma laa tey lu yàgg gis nañu ce matin ñi nga xamante ne ñooy les avocats de Ousmane Sonko étaient en audience virtuelle fële nga xamante ne moom mooy CEDEAO pour défendre également la candidature du président Ousmane Sonko mais ak yelleefu également président Ousmane Sonko mais aussi bu Pastef parce que gis nañ jaay doole gi nga xamante ne ñoo ngi koy teg ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Pastef ak président Ousmane Sonko suivre nga ko gis nga li nga xamante ne moom la décision yi wax nee nañu moom la juge yi wax pardon nee nañu dinañ décider le lundi 6 incha allah loolu également ban appréciation nga ci am. waaw li ma ci am mooy appréciation positive yàgg naa ko wax di ko waxaat mooy la ma waxoon rek sànq c'est-à-dire nee naa le président Ousmane Sonko a le droit et la vérité avec lui. parce que dañu ko jéem a jaay doole xañ ko àqam ak yelleef bés bu ne maa ngi koy bind di wax ni ces droits constitutionnels sont confisqués nee naa loolu nag fu mu ko yóbbu fu mbaxana doonee benn
man en langage de droit de l'homme man nga xam ne damay topp jurisprudence cour de justice de la CEDEAO nee naa fu mu dem dina am ci ñoom dëkk donc man gis naa ni audience bi nii la cour donc voilà la bien tenue parce que cour bi aussi dafa am nu muy fonctionner donc te cour bi soo xoolee sax li tax mu jël délai bu gàtt wane na ni kat donc mbir mi dafa jàmp parce que sur la base de l'article 59 du règlement de procédure dañ ni mën nga ko saisir par procédure accélérée maanaam genre référé la et le juge des référés c'est le juge de l'instant et de l'immédiat moo tax mu ni fii ak le 6 dina àddu te man damaa jàpp ni juge bi cour bi soo liiree jurisprudence am bi à chaque fois foo xamante ne dañoo xañ nit àqam ak yelleef danaan nañ ko delloo may rappeler rek ni ci parrainage bi sax di ko Ablaye Tine saisiré dañu ko donte élection présidentielle bi jeex na waaye yéen ñi nga xam ne da ngeen a nekkoon ay candidat parrainage bu Sénégal bii nii daf leen xañoon seen àq ak yelleef waaye maa ngi koy rappeler kon nga xamante ni fii ñi ngi ci biir man damaa jàpp ni le président Ousmane Sonko dina amaat dëkk foofu noonu parce que soo xoolee les violations sont tellement manifestes et tellement graves que la cour même donc voilà sa jurisprudence na ko donc étayé donc ñuy xaar rek di déglu maintenant lu cour bi di wax pour ñu mën ko apprécier le 6 inchallah. merci beaucoup maître le 6 du ñàkk incha allah après la décision du juge dinañ amalaat beneen plateau boo xamante ne dinañu ci invité di la ci xaar également di la remercier yow également sa intervention jërëjëf xam naa ne da nga jàpp également parce que biñ ciy wax tout à l'heure sax yaa ngi ñu koy xamal merci beaucoup ki nga xamante ne moom mooy Ngouda Mboup léegi nag dañuy yëkkati li nga xamante ne moom mooy jataay bi mbokk yi mais l'essentiel est le plus important parce que li nga xam ne moo ñu fi dab si moom mooy Amadou Ba bu Pastef libéré nañ ko mook soxna soos nga xamante ne moom lañ doon wax Fatmata Kane su ma juumulee la tudd yóbbu leen si contrôle judiciaire Amadou Ba nag souvent du ñuy faral di wax mission bi nga xam ne mi ngi koy jouer en interne et en externe li nit ñi di gis c'est peu par rapport ak mission bi nga xamante ne Amadou Ba macha allah mi ngi koy jouer ci biir Pastef mais également ci procédure yi nga xamante ne moom la ñuy def ci wàllum droit. beneen bi mooy décision bi nga xam ne Sénat jël na ko muy décision boo xam ne daf ne DG na jox président Ousmane Sonko li nga xam ne moom mooy ay fiche de parrainage am ak clé bi nga xamante ne moom la war a àndal loolu également ñuy xaar ñi nga xam ne ñoom ñooy DGE ñu jëfe ko bu ñu ko jëfewul comme ni ñu ko tàmmee di def bu mu leen bett parce que moi je le dis sama langage dafa leer ci loolu ay bandi la ñu ko siqal te ki nekk ci kaw bandi bu mag bi Macky Sall la te ay bandi lay jël wala boog former leen fexe bañ nekk ay bandi ni moom mu jël leen teg leen ci wetam di exécuter des décisions de banditisme contre Ousmane Sonko et contre Pastef c'est ça la triste vérité boo ko waxee ñu ne la wax ji rëy na soo ko waxee ñu ne la xoolaat ko mais c'est la vérité ku ànd ak Ousmane Sonko ànd ak Pastef justice buy agir ci yow dafay agir ci yow souvent avec une justice de Macky Sall nga xam ne ce sont des bandits ñoo lay teg lu leen neex teg la lu leen neex nañu ko bëggee te doo ci mën dara loolu mooy li nga xamante ne moo am ci réew mi loolu nag lenn képp moo ko mën a dindi du ñaar du ñett parce que réew mi bu fa justice amatul jaay doole moo fi am te bu boobaa nag la seule force qui vaille et qui existe appartient au peuple c'est le peuple qui a la force de pouvoir dire non et c'est au peuple sénégalais de se lever et de dire non quand il le faudra bu ñu ca eggee mais en attendant observons et voyons ce que la justice va dire est-ce que day rangé wu comme toujours derrière Macky Sall parce que ay bandeem la fa teg ou bien y aura des juges yoo xamante ne dinañ takk seen fit wax le droit selon seen aqulaay taala mais également selon serment bi nga xamante ne def nañ ko ak le peuple sénégalais lii daal mooy li nga xamante ne moom lañ leen indiloon tey ci seen live bi nga xamante ne ñoo ngi ko amaloon sur Jotna Media Group di leen jox dig daje incha allah dans les jours à venir à chaque fois que l'information le recommande à chaque fois que l'urgence le recommande incha allah dinañ defaat yeneen live avoir des invités avoir des experts yoo xamante ne dinañu jox seen xalaat wax ñu comment ils voient la situation et l'évolution de l'affaire Ousmane Sonko parce qu'après tout le président Ousmane Sonko je le répète foofu lay daanalee dara waru ko mën a tere mu nekk candidat amul dara ci wàllum yoon lu koy tere mu nekk candidat su amee lu koy tere mu nekk candidat lenn dong la bandi teg Macky Sall ak ñu bon ña mu nekkal ñu ne kii du fi nekk candidat parce que tout simplement moom moo ñu mën bu ñu àndee ak moom dinañu duma ñu ne du fi nekk candidat loolu dong moo mën a tere président Ousmane Sonko nekk candidat te loolu bu amee c'est parce que peuple bi moo seetaan mais à part ça amul dara loo xamante ne war na mën a tere kii nga xamante ne moom mooy le président Ousmane Sonko mu nekk candidat à l'élection présidentielle de 2024 di leen jox dig daje incha allah dans les jours à venir ci yeneen jataay yi yeneen moment yeneen information yoo xamante ne dinañ ko partage ak yéen jërë ngeen jëf